أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرا نوير وقلبي أرشدا barke borom Touba barke Cheikh Mamadou Amine barke Maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ngi ziaraan mbokki taalibe yi di leen ñaanal jàmm ak tawfiix ak taysiir ci barke borom Touba xam naa nag kàddu yi du gudd dañ koy tënk ci ay kàddu yi gàtt muy liggéey bu tedd wu màgg bi nga xam ne dañ koo dëgmal fas yéene koo liggéeyal borom Touba mottali yéeneem ji mu bëggoon ndax sëriñ bi lu mu bëgg lu ne dana am mu yéene ji mu amoon muy jëmmi xasida Ahmadou Mouhniyane mu bind ko ay or ci jamono jooju la ko bëggoon jamono jooju jàppandiwul ba jamono ji dox nag ba loolu lépp jàppandi tey jii mbooloo bu naan kuréel ahlu xasida di waa Ahmadou Mouhniyane nga am seen lépp sëriñ bi la fas yéene jug takkaayu booloowu di ko ànd ak mbokki taalibe bi yëpp ak jullit yëpp ngir jëmmi xasida gi mébét bi ci sëriñ bi bëggoon ñu fas yéene ko mottali kon looloo waral kàddu gi liggéey bi nag alhamdulillah ba suñ borom def ko ci xelu kenn muy sëriñ bi muy sëriñ Bay Gay muy jëwriñ ji ak mbokki taalibe yi mu ko àndal ñëpp ak képp koo xam ni bëgg ngaa ñëw liggéeyal sëriñ Touba ndax ku ne xam na ni liggéey bi ndigal li sëriñ Muntaxa joxe na ko tawfiix yi mu ci wax bëri na loolu jëriñu ciy jaaraat waaye doy na sëkk li sëriñ Touba di wax ni wax di xawaay ji lazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu suñ boroom fajal aajo yi képp koo xam ni jug na di ma liggéey waaw waaye it ëllëg yamal xiyaam akbar képp ku daan liggéeyal Serigne Touba si suñ borom àjjana la lay fay ba tey Serigne Touba nee na sama jëmm ji de mënoon doon ñaari jëmm jëmm ji di ma liggéeyal jënn ji jaamu yàlla ma def ko ngir lan ngir barkeeru ci jëmmam ji moom Serigne bi ngir di liggéeyal boppam ngir xam ci liggéeyal ko njariñ li muy am ci àdduna ak ci àllaaxira kon alhamdulilah kon képp koo xam ni suñu borom defal na la tawféex ba nga nar a bokk ci liggéey bii am ci yéene numéro yooyu nga xam ni mu ngi ci affiche ci écran bi moo xam ci banque bi moo xam ci Wave bi moo xam ci Orange Money bi loo ci barkeel rek dana egg ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk liggéey bi te dana ci fawxa incha allah kon liggéey baa ngi noonu yàlla nañ suñu duwaa defal dégg ak topp di leeral ba tey it maanaam maquette yooyu ngeen gis loolu mooy li maquette bi nga xam ni moom la Sëriñ Muntaxa tànn ngir ñu fas yéene koo liggéey bi muy Ahmadou Mouhniyane bi ndax bër na ci mbokk yi ñuy laaj naan lii comme que noppi na nu liggéey bi di wéyee waaye lii dañ ko doon wan mu doon échantillon ngir sëriñ bi tànn ban façon liggéey la bëgg ñu liggéey xasida gi loolu ay bayit la ci rek waaw kon loolu ñu ngi koy leeral it mbokki taalibe yëpp habli tuqa wal huda wal yumni ma adab wa tuula amrin wa nasla xayra yallaahu wa hablahu jumlatama taxtaaru lahu ladayka innaka almuxtaaru wa quttama alayhi min sunubi ya maliyan bi jaay sunubi wa kun li dahra wa kun maay wa kun lii saaran faf maram bi kun wa jaal bi jaay xayaati saafiya laka bihi mujur daafiya barke borom Tuubaa ma daal la moo tax muy dàgg la moo tax muy dàgg ngeen mayante tuuti nag espace yéen caméraman yi ñu am na force ñu may espace ñenn ñi dañuy taxaw gauche ñenn ñi taxaw c'est ça ñu def ñu yor liggéey bi bëggee jóg mu yomb
ay manto yoo xam ne nguur yi dëkk ñu toll si wàllu matière bu baax moom lañ jëndee def ko si biir ak ay